ahousu billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi baaxoo seetaan seen bii di Daaru Rahman TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi tey ñu indi leen kenn ci njabootuk Serigne Touba gi ñu di ko wax Serigne Bassirou Mbacké ñu war a waxtaanee ci moom lenn ci dundam war cee ànd ak Serigne Abou Mbacké bokk ci njaboot gi di jàmbaar di borom xam-xam kon Serigne Abou Mbacké ginnaaw biñ la nuyoo ñu bàyyi la ak kàddu gi. ahousu billahi min aseytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min aseytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa xayri xadiimihi. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taalaa wa barakaatuh. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru wi nu dugg di weeru rajabul fard. di sant bu baax sunu bokk yi di ñëw ak yéen ci jataay boo xam ne dañ koy jëme ci lan rek ci dunduk Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba. kañ la gane àdduna sëñ Bassirou mi ngi gane àdduna ci weeru maamu koor di weer wi nu génn maamu koor jumaada thaniya. wute nañ ca fan ya am na ñu ne ñeenti fan ya la am ñu ne fukki fan ak ñaar ya la am ñu ne ñaar fukki fan ak juróom ñaar ya waaye li gën a sukkandiku daal mooy ci weeru maamu koor la gën a àdduna ci atum 1313 di at mi Serigne Touba demee ci géej gi kon du sori diggante novembre ak décembre lay doon novembre ak décembre 1895 ci la sëñ Bassirou gane àdduna mooy gannaaw bi sëñ bi jógee Mbacké bari tubaab bi yóbbu ko ci géej gi xam nga weeru safar la dem kon safar di diggu gàmmo diggu gàmmo rakkati gàmmo rakkaat ji maamu koor kon ñeenti weer jàpp juróom la sëñ Touba am ci géej gi Cheikh Mamadou Bachir gane àdduna mais gën a àdduna dëkk bu ñu wax Gàlliyel ci région Louga la tax mu gënee fa àdduna mooy waaye juróomu jigéen soxna Fatima du maam rahimahallah bi sëriñ bi di dem ci géej gi da ko yabal ca ndayam soxna Xari Jang Jóob la tudd mu nekkoon ci dëkk boobu mu yabal ko fa ngir mu nekk ko fa ndax boobu mi ngi sëñ Bassirou mi ngi ci moom loolu moo indi mu gënee àdduna foofa ca kër maamam googu ci dëkk boobu di Gàlliyel. sëriñ bu mag bi mooy waajuram Cheikhul Khadim moom xam ne yu naan taarif ni ñu koy waxee Sëñ Tuubaa jëmm joo xam ne moom léppam boroomam la sëñ Muntaxa di wax dañ ko gis rek gis ko boroomam ba niñ ko noppee gisee kon ku ala Abdul Khadim mooy waajuram mooy ñeenteelu doomam itam ci doom yi fi nekk yi ñu xam sëñ bi fukki doom yu góor ak ñaar la fi bàyyi ñoom ñoo dund ba amuk njaboot ñooñu nag sëñ Bassirou mooy ñeenteel bi mooy numéro 4 kon gannaaw sëñ Modou Moustapha sëriñ Fadil Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Bassirou mooy ñeenteel bi kon ci tolluk toftale gi noonu la no foofu la nekk waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fatima du maam ni ma la ko waxee léegi soxna Fatima du maam ci wetug baayam sëtub sëriñ Maxtaar Ndumbe la kon sëñ Bassirou ci wetug ndayam sëriñ Maxtaar Ndumbe mooy ñeenteelu maamam sëñ Maxtaar Ndumbe mu kokki sëñ Tuubaa waxoon na ca téereb Jasaawu Shakoor ne innahu kaana sayida kulli man kaana fi ardillahi kajoor fi zamani nee na Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne ci jamonoom mooy sangub suufus yàlla soosu di kajoor gépp moo doon sang ba moo fa gën maanaa kon ko ku ne xam na ne kilifa gu mag la woon kooku mooy maami sëñ Bassirou ci wetug ndayam mooy ñeenteelu maamam mooy juróomu jigéen wut soxna Fatima Madu maam ko sëñ Tuubaa fonkoon la
ba mu demee ci géej gi am na lettre bu mu bindoon ay waajuram moom soxna Fatima du Maam di ko wax ne ko na nga farlu indi ko wax waajuram kenn ci waajuram ne ko na nga farlu ci jàngal ko wajtahid yaa axi Ahmad fii taalimiha na nga farlu ci jàngal ko ne ko li anni uridu dalika wa sa afaaluhu insha allahu taala ngir man bëggoon naa loolu bëggoon naa koo jàngal te sax danaa ko def bu soobee yàlla. nga xam ne latee mu jàngal ko kon nam ko bëggee woon mooy natt boobu ñëwoon muy demuk sëriñ bi ci géej gi. loolu it nga dégg ci ne sëñ Tuubaa jigéen ñi xam seen diine ne ko góor ñi war a xamee lu ko yitteeloon la ndax dem na ba ca géej gi di bind leetar ay waajuram naan leen na ngeen farlu ci jàngal ko diineem. kon loolu it suñu bokk jigéen ñëpp war koy bàyyi xel sëñ bi teg ca ne ko danaa def loolu danaa ko jàngal ak lépp loo xam ne war na ma ci moom lépp lu ma war ci moom ci àq sama diggante ak moom rek fas naa ko yéenee def teg ca li anni raadin anka wa anhum li anni raadin anha wa ankum ndax man kat gërëm naa ko kon sëñ Tuubaa seereen na ci leetar boobu ne gërëm na soxna Fatima du Maam nit nag boroom kër rek ak soxnaam bu ko gërëmee yonante bi ne woon na jigéen bu toppee yàlla topp boroom këram ba mu gërëm ko jënd na dana dugg aljanna kon boroom kërub kese rek bu la gërëmee bu ca boolee nag ngërëmul sëñ Tuubaa nag nga xam ne mooy ngërëmul yàlla kon loolu ngërëm kenn du xam lu mu toll yiw woowu kon kenn xamul lu mu toll loolu sëñ bi seeral na ko soxna Fatima du Maam sëñ Tuubaa tudde ko Muhammadul Bachir moom loo xam ne nañ ko tuddee al Bachir baat bi li muy tekk ci arab mooy kii indi xibaaru mbég bi loolu al Bachir tekki ñëw na ci alquran ci sens boobu yonente yàlla Yuusuf ba mu réeree yonente yàlla Yaqub baayam alayhim assalaam gisu ko ay at bay jooy ba alquran di ko nettali ba ñu gis Yuusuf ca Misra Égypte ka nga xam ne moo giseen Yuusuf jox ko mbubbam ngir mu indil ko baayam Yaqub ngir mu xam dara ci Yuusuf ba mu jotee ci mbuba nga xam ne ca la xoole kooku doon bégal si Yaqub ci feeñug Yuusuf la alquran tuddee al Bachir fa lamma an jaa al Bachiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira kon al Bachir mooy ki indi xibaaru mbég bi loolu li muy tekki mooy kon sëriñ Bachiru sëñ bi mi ngi dem tudde ko al Bachir kon mi ngi bégal sëriñ bi ci boppam di bégal murid yi fi bàyyi yëpp ak jullit ñi ni sëriñ bi dana dellu si ci jàmm ànd ak wérug diineem ak wérug yaramam loolu dafa jafe woon ci ku tubaab yi yóbbu ba nga jànkonteeg yow nga dellu si ëndaale wérug diine ak wérug yaram loolu lu jafe woon la ñaare ku jànkonteel rek danañ yàq sa tawxiid yaram moom waxaale boo ko del si moom yóbbu la dellu si lam nga del si moom lu yombutoon moo tax sëñ Moussa Ka moom lay taggi sëñ Tuubaa naan amul kuy dajeeg nasaraan juróom ñaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow sëriñ Tuubaa loolu kon bu tuddee al Bachir kon mi ngi bégal ñëpp ci ak dellu seem ba nga xamee ne dem na ba toll ci matadal jàng dafa fekk kenn ci magi murid yi ku ñuy wax sëriñ ma Baabu Géey mbokkum sëñ Adama Géey la rahimahumallahu wa radiya anhuma daa di yónnee benn bataaxal sëriñ Tuubaa ci géej gi boole ci ab kaamil boo xam ne da koo jënd ci nituk alquran ku mag ku ñu wax sëñ Ibrahima Silla yónnee ko sëriñ Tuubaa addiya bataaxal ba mu ko cay xamalaale wàccub liggéeyub sëriñ Adama Géey Cheikh Adama Géey mi nga xam ni siiw na ci ne moo jëkk a jébbalu moo jëkk a jaayante ak sëriñ Tuubaa sëñ Baabu Géey mii di ko wax di yëgalaale sëñ bi ci zaahir wàccub liggéeyub sëñ Adama Géey moom boole ca kaamil boobu sëñ bi nag daal di yablewaat ñu delloo si kaamil bi ci réew mi daal di joxe ndigal ne nañ ko téye ba Muhammadul Bachir matee dal ñu jox ko mu jàng ci kon la sëñ Bachiru jëkkee amee ci sëñ Tuubaa lu mu ko jox mooy kaamilu alquran boobu nga xam ne sëñ ma Baabu Géey moo ko yónnee woon addi yi sëñ bi ne nañ ko delloo si bu matee dal ñu jàngal ko ci ba mu demee ba ma tàddal sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jëli ñëw dalal ko sëñ Daam li tax mu sañ ko bokk na ca moom la sëñ bi féetale woon alquran ji waaye itam day maam ci sëñ Bachiru ci wetu ndayam ndax nijaay la ci soxna Fatima du Maam sëñ Daam seen néegu bégéej boobu ñoo ko bokk sëñ Daam maam la kon ci sëñ Bachiru ci wet googu
moo tax it bokk na ci li tax mu gën a am sañ-sañ boobu. waaye la ci sañ-sañ bi la ko ci gën a may nag ndax sëñ moom pas-pas la daa jëflanteeg nit ki mooy alquran ji nga xam ne ci la ko féetale woon ba waa ka sëñ bi ñu ci bari moo leen jàngal sëñ daam yor ko di ko jàngal bi ni sëñ Tuubaa ñibbisee bi sëriñ Tuubaa di ñibbisee sëñ Bassirou toll kon ci juróom-ñaari at ndax at ya sëñ bi am ci géej gi rek lay am ndax booba nee naa la bi muy dem la feeñ bi mu ñëwee laaj sëñ daam àlliwaam mu ne ko mi ngi toll ci suratul fathi bind bi mu mujj jàng di laqad radiyallahu anil muminin di saar woo ma nga wàcce woon ca amrul Hudaybiya ba nga xamee ne yonent bi jug na jëm Makka yéefar yi dogale ko na doo mën a dugg mu yebal Seydina Othman ñu téye ko ñu siiwal ne rey nañu Othman mu ne nag yéefar yi mu wax jullit yi nag ñu jaayante ñoom ñëpp ñu jaayante sunu borom wàcce nag ci gàttal wàcce saar woowu di wane ne sunu borom gërëm na leen bi ñu jaayante ak yow laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim foofu la fekk sëñ Bassirou toll comme day mel na sëñ Bassirou moom day seere sëñ bi ci dem gi waaye seere ko ci dellu si gi ndax sëñ bi waxoon na ci géej gi baaya'tuhu fil bahri tahta ash-shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara ne woon na jaayante nag boroom ca ron garab ga ne saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi ca ron garab ga kon ginnaaw ba saxaaba yi jaayante aaya dafa wàcc wane seen gërëm te wax yi wàccetu day mel na ci làmmiñu sëñ Bassirou kon la sunu borom xamale sëñ bi moom it gërëm na ko ci ba mu jaayante na mu gërëme woon saxaaba ya radwanullahi taala alayhim ba mu toll foofu moo tax Cheikh Alawi borom an nafahatul miskiya téere boobu ñu bind ci sëñ Tuubaa de Muhammad Abdullah mu wax na ca la mu bindoon ci sëñ Bassirou ne qad axada al qur'ana fi thamani an al imami abidi rahmani mu ne jàng na alquran ci imam ju mag jati Cheikh Abdourahman Lo kon loolu muy firndeel loolu bi sëñ bi dellu seen ak bay dem gànnaar da ko jox sëriñ Mbay Jaxate mi ñu xam ci wayi wolof yu am solo yooyu sëñ Mbay Jaxate la ko jox nga xam ne wax nañ ne ci la sëñ Bassirou mokkale alquran mu yóbbu ko gànnaar kon ci booba mooy bis bi tubaab yóbbu sëñ bi gànnaar rek mu ne fa wala mokkal na alquran ci loxol sëñ Mbay Jaxate kon wax nañ ne itam bindal na sëñ Tuubaa fanweeri kaamil ci loxoom kon loolu di wane mokkal gu mu mokkal alquran ak man gu mu ko man ni ko doomi soxna yi baaxoo defee ba mu noppee ci alquran ji nag la daal di soobu njàngoom xam-xam tàmbalee jàng ci naar bu ñuy wax Muhammad wuldu Abi Bakar mu tàmbale ca njàngoom xam-xam jàng na itam ci sëriñ bi waaye bi nga xamee ne nekk na di jàng ci sëriñ bi xam-xam ba sëñ bi yitte yi nag mayetu ko muy jàngale sotti ko nit ñeeg jaamu gi muy jaamu yàlla boroomam ak taalif yi muy taalif di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dem naa ak jotam mayetu ko nag sëñ Bassirou ci la jóge daal di laxas ngir dem gànnaar ngir mottali ci njàngum xam-xamam waaye yeggul gànnaar ba mu fay may ab diir rek la sëñ bi yónnee ay ndaw ñu jëli ko ba mu ñëwee mu laaj ko loo wuti woon mu ne ko mu wax ko yitteem ja ko taxaw na jóg muy jàngee moo xam mu dig ko ne ko natoog lam war a xam lépp dana ko xam insha allahu taala bim ci la dellu si nag ci réew mi dal di wéyal am njàngam jàngaat na ci sëñ bi itam waaye jàngaat na ci naare gànnaar yi nga xam ne dañ daan ñëw ci sëriñ bi di siyaare si sëñ bi naar yi dañ fa daa ñëw lu bari te naar yi boroomi xam-xam lañu woon nga xam ne boroom xam-xam bu ñëw ba dem rek ci benn fànn beneen boroom xam-xam ñëw in gaadaral bayta adibun faqihun zairu zaara makanahu adibun shairu sëñ Abdul Qadir moo waxoon loolu in gaadaral bayta faqihun zairu zaara makanahu adibun shairu mu ne boroom xam-xamu fiq bu raw ci wàllu fiq bu siyaaree sëñ bi ba dellu rek nga gis boroom xam-xamu littérature adib ñëw siyaare si loolu moo tax fànne xam-xam yëpp sëñ Bassirou jàng ko ba géeju ca lii wana ne ku bari woon xam-xam la am na téere yu mas a def commande téere yu xam-xam ci réewum Égypte ak yeneen réewi arab yi ba mu ñëwee booba colonial bi moo fi nekk
colonialiste yi ba ñëwee ñu téye téere yooyu yónnee woolu sëñ Bassirou mu ñëw Ndakaaru ngir booba dañuy sikki sàkka ndax moom niveau àgg na ci mën a xam li ci biir téere yi ba di ko sàkku di ko indi ci réew mi. waaye bañ ko woowee mu ñëw Dakar ñu boole ko boroomi xam-xam ñu natt ko ixtibaar natt ko ba biñ génnee ñu xamle ne niveau am kat mustawaam àgg na ci mën a yër téere yi mën a xam li ci nekk ndax xam-xamam mustawa xam-xam àgg na fa ci lañ ko joxe ay téere mu indi ko ba fi ne maktabam bii mu amoon ci Daaru Minam téere yooyu mi ngi fi. sëñ Moustapha Abdourahmane Lo rahimahullah ku bari woon xam-xam la moom sëñ Abdourahmane Lo moom ma la waxoon ak soxna Muslima moom sëñ Touba. sëñ Moustapha Lo ku xamoon sëñ Bassirou la ndax taq woon nag moom saare na xam-xamu sëñ Bassirou te sëñ Moustapha nag dañuy wax ne li ñuy wax diw buñ ne diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax waaye buñ ne diw am na xam-xamin dañuy wax ne ndax boroom xam-xam yi ñoo ko wax. sëñ Moustapha Lo dafa seere xam-xamu sëñ Bassirou daf ne sëñ Bassirou daal ci misaal fànnuk xam-xam goo jël rek ka raw ca fànn ga nga koy tëkkaleel. mu ne bu dee ci tawxiid Abul Hasan al Ash'ari ku siiw la ci xam-xamu pas-pas fi aqdil Ash'ari ñi jàng téere yi majalis yi min nañ ko lool mu ne moom nga koy tëkkaleel. mu ne bu dee ci fiq Ibnul Qasim wala Ibnul Rushd nga koy tëkkaleel. mu ne mu dee ci tasawuf Abul Qasim al Junaydi mi nga xam ne mënees naa wax ne moo xàll yoonu tasawuf moom nga koy tëkkaleel. mu ne bu dee ci naxwu Sibawayhi nga koy tëkkaleel nga xam ne buñ ne diw mooy Sibawayhi zamani moo Sibawayhi jamonoom moo raw ci wàllu naxwu muy grammaire arabe. mu ne bu dee ci arut Xalil ibn Ahmad arut mooy fànn gi jàng nga xam ne ci ngay mën a jàng ba mën a way arab yi. mu ne Xalil ibnu Ahmad ku ca siiwoon la moom nga koy tëkkaleel. ba ci balaaga muy bayaan ak badi ak maani bu dee ci usul luga mantiq mu ne bu ci nag rek sàmmi ma chita tudde ko ku la neex rek ca ñaraw ca fànn ko ga moom ngay tëkkale sëñ Bassirou. mu ne bu ci taarix Ibnu Khaldun ci falsafa ba ci wàllu tibb wàllu xam-xamu médecine Ibnu Sina nga koy tëkkaleel. bu dee ci xam-xamu hadith Yahya ibnu Sharaf an-Nawawi nga koy tëkkaleel. ci tënk dal mu ne innahu kaana bahran fi jamii al-funun al-islamiyya mu ne sëñ Bassirou daal géej la woon ci mbooleem fànni xam-xami lislaam yëpp géej la ci woon fànn góojal rek mu cay géej ku bëggoon xam-xam la nag sëñ Bassirou gis nga ne ay turam sax man nga ne ñaareelu turam wala ñetteelu turam mooy boroom xam-xam la ndax ku bëggoon yër la wàllu liir ay téere da ko yitte woon di liir guddi demoon na ba lool sax jeexital ci ay bëtam ba ci mujjëg dundam bi nga xamee ne mën a tuta liir kàttanu bët yi attanu tut mën a liir dafa wutoon benn taalibeem boo xam ne mi ngi tudd Ahmad ibnu Isnad mu ñëw ci wetam yor téere di liir muy dégg noonu la sëñ Bassirou bëggee woon xam-xam yooyu te la koy seere mooy ku taalif la bind na lu baree bari ci am na xasida goo xam ne da koo bind ci werdul maaxuus werdu wii sëñ Tuba jële woon jote woon gànnaar ne yonante bi moo ko jox jële ko ci boromam ci yewu nga xam ne du gént du dara moom sëñ Tuba mu ne jëfe na ko digal na murid yëpp murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi ñu jëfe ko wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi adyaalihi li wajhillahi taala al karim bisticmaali sëñ Tuubaa loolu la wax ci werdul maaxuus murid yëpp war nañ koy bàyyi xel nee na digal na murid yi góor yi murid yu jigéen yëpp nañuy jëfe werdu maaxuus muddata muksihim wa muksihinna fi dunya seen giirug dund ñoom góor ñi ak ñoom jigéen ñi ci àdduna kon ñëpp nañu xam ne loolu ndigalu sëñ Tuubaa la kenn ku ne war naa jéem a yittewoo werdi bi di ko jëfee suba ak ngoon werdu woowu sëñ Tuubaa sëñ Bassirou bind na ci ak xasida te leeral nga ne li werdu bi tàmbalee ko bismil ilahi abtadi nazman yufiid man kaana salimal fuaadi mustafid barabu sëñ Tuubaa ba am na xasida goo xam ne ñëw na fa def ko fa ci barab bi yaa rawdatan sharafat bi cheikhi wasdaharat arjauha bi jiwaaril aylamil alami ahlu badar jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo xare woon xare bu mag boobu ba taxawal lislaam ridwanullahi alayhim am na xasida gum neex gum leen tagee tàmbalee ko humu wa kafa anna arrijala humu tanafasat fi ridal mawla humu mu ne gaañaa ngi noonu ñooy ahlu badar ñoom day seeni rawante yi njaa rawante
du wàllu àdduna du puukarante ci wàllu àdduna waaye sàkku ngërëmul yàlla. lu leen di bay ngërëmul yàlla ci lañ def ci leen seen yitte daa rawante ñoom gaañooñu mooy ahlu badar. bi màggal gi ñu màggal di bisu màggalu gu mag gi suñu 18 safar sëñ Bassirou am na xasida gum ci def tàmbalee ko alhamdulillahi hamdan lantihaa lahu ala tafadduli yawma shukri fi safari. ci guerre mondiale bu mujj bi deuxième guerre mondiale bi am na xasida gum ci defoon ngir sàkku ci boroomam mu may mbindeef yëpp rawatina jullit yi jàmm tàmbalee ko ilaykal tijaana fakshifil ba'sa wa durra anil xalqi waj'al fii makanihimal bushra. ba tey wàllu tukki dugg oto yu mel noonu ngir mucc ci accident yu mel noonu am na ñetti bayt yu ñu ci defoon ñëpp dégg nañ ko muy bismil muhaymini mujriha bi qudratihi subhanahu wa fi hallin murtahali ñu bari xam nañ ko. xasida googu itam am na mbokk mu ma ne xamoon na ca ne dafa mel ne dañ ko tëje woon benn bayit ca raaya muy lahu aqarra rasulullahi manzilatan lahu minhu ka haaruna min Muusa la dun saaru. am na ko ne dafa mel ne yax yi ñu mujj bind daawu ci ñëw waaye bu jëkk daanañ tëjee xasida googu bayit yooyu xamul nag sëñ Bassirou moo ko ca dolli woon wala déet waaye mel na ne di ko jàng dolli ko ca du wàññi dara. xasida téere bokk na ca mbindam lay wane xam-xamam nag téere bu mag bii di Minanul Baaqil Qadim nga xam ne moom da ca bind dunduk sëriñ bi nga xam ne gannaaw sëñ bi tuuti rek la ko tàmbali ba ci mujjeg dundam la àgg muy téere boo xam ne moom daanaka mënees na wax ne mooy delluwaay bi gën a kawe ci ku bëgg a xam dunduk sëñ Tuubaa. muy téere bu mag a mag nga xam ne wax nañ ne sëñ Modou Moustapha bi ko sëñ Bassirou tàmbalee te noppeegut waaye am na lum ca gis dafa seere ne sëñ bi day bu doon geesu gannaawam ci àdduna ñaari yi lay doon muy jumaa ji ak téere bii di Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhul Khadim kon téere boobu téere bu am solo la. sëñ Bassirou di ko taqoo woon ak sëñ Touba taqoo woon loolu moo tax mu xam ci moom lu bari ba mën a bind ci moom ab téere. taqoo moom nag moom daanaka ñaar fukki at yu topp yoo xam ne taqoo na ak sëñ bi. nee naa la gànnaar bi muy dem booba tout tànk la waaye ma nga fa woon mu jox ko sëñ Bay Jaxate la cay misaal am na xissa bu sëñ Bassirou net li ci téere bi wax ne gànnaar la xewe woon. nee na sëñ bi boobu dafa tawat sëñ Tuubaa tawat ju métti boo xam ne sonal la ko lool ba taalibe yi sàkku ci benn taalibe mu bind genn xasida def ci tawassul ñaanal ci sëñ Tuubaa mu wér ci tawat ji. nee na kooku bind xasida gi nee na xasida ga man lañ ci jox benn nusxa benn copie ngir ma andil ko sëriñ bi teg ca ne man booba gone laa goo xam ne waxtu wu ne mën na maa gis sëñ bi daanaka. kon loolu mooy wane ne taqoo nag sëñ Tuubaa. nee na bi ma andee xasida gi jox ko sëñ bi mu ne ma ku def lii ma ne ko diw mu ne ma na dellu nee ko na tuub man sama mbir mi ngi ci loxol yàlla. sëñ Tuubaa bu wéradee sax du nangu kenn ñaanal ko lay day bëgg ñëpp bàyyi ko boromam. wéradéem yooyu daana ci jóge wax ne balaa la bu doon jëm si woon ci mbindeef yi ma yanul leen ko kon lu ci ne rek mbóot la moo xam ne sirru la digganteem ak boromam. bu ñëwee nag ci ay melokaanam sëñ Tuubaa sëñ Bassirou ay melokaanam jëmm la woon joo xam ne ju taaru la woon manees naa wax ne sax taaru moom mooy ñaareelu turam ni ma waxoon léegi ci borom xam-xam ne mooy ñaareelu turam wala ñetteel bi mënees naa wax ni borom taar bi itam noonu la demee ci moom ku ne loolu moom ku ne dégg na ko. bind bu yam la ama woon gàttutoon lool waaye njoolutoon bu ëpp itam ku bëggoon yére yu weex la fu mu mas a toog it day jublu xibla ku fonkoon jublu xibla la. ku bijaaw bi nekkoon ci sikkim bi itam moo gënoon a weex bijaaw bi nekkoon ci kawaru bopp bi loolu itam danay am ci nit xam nga sunu borom danay bind noonu. ku amoon a xëy ba la nag ku wegu la woon ñi ko xamul ñëpp dañ koo wegoon ndax ku noppi la woon waaye jaamukatub yàlla la woon lool ku mënoon a jaamu yàlla la ku wax nañ ne dafa yoroonu tàngoor ba koor da daan metti ci moom dem na wax na daana wax ne ba àgg ci ne man xam naa ne day koor wàcc na ma ngir ni koor di mettee ci moom mu ne waaye royukaay la day wéy di ko def ngir bañ kenn di ko gis di ko ci roy ak it xër gu ma xër rek ci jaamu boromam koori ngàtt ngi sax da koo fonkoon waxuma laa koor gu mag gi ak donte ak tàngoor yi mu yoroon mu metti ci moom lépp mu daa ga bakkanam
ci jaamu yàlla. waaye ku mënoon a defar ab diggante la ku mënoon a defar ab diggante la loolu damaa jëlale biir yoon waaye biti bi yoon wi sax dañ ko ci daa soxla muy dem di defari. am na waxtaan boo xam ne suñu Cheikh Tidiane Sy rahimahullah moo ko defoon ci mbooloo la ko defee woon kon du lu ñuy nëbbu. am na jataay boo xam ne nee na buñ woote woon Tiwaawan ñooñ fa doon defare moom waxal na bopp ne man mi maa daloo woon sama baay bopp ba sëñ Bassirou nee na maa ko daloo woon nga xam ne ca ña ñëwoon ñu woo leen ngir ñu defare ca la bokk. loolu sëñ Cheikh Tidiane seera na ko ci mbooloo ñëpp dégg ko ba tey mi ngi ci kaset yi. ku mënoon a liggéey la nag sëñ Bassirou jàmbaar la woon li mu sanc ci dëkk kenn xamul nu mu toll. Daaru Salaam Kayel ci yim jëkk sanc la bokk ñu bari ci njabootam sax fa lañ gën a àdduna. Tayib gii ci gannaaw Mbacké Tayibu nafsi bokk na ci Madinatu Salaam ca Saalum Poroxaan gis nga ni mu ko dekkale ak yeneeni dëkk yoo xam ne gox bu ne ci réew mi rek daanaka foo ca dem sëñ Bassirou am na fa kër wala am na fa dëkk noonu la woon jàmbaare. Capital régional yi ci réew mi foo ca dem rek daanaka sëñ Bassirou daanaka da nga ko fa fekk wala daa nga ko fa fekk amoon na ko fa. ku amoon jaxasoo bu rafet la ak maanaam alaaka relation bu rafet ak bokk yëpp rawatina bokki boppam yi ko gënoon a jege. sëñ Modou Moustapha nga xam ne moom wax nañ ne sëñ Touba leen boole woon ay bokk lañu woon sax ci wàllu ndey wax nañ ne daje nañ ci ñeenti maam lu gannaaw bokkuk sëñ bi daje nañ ci ñeenti maam kon bokkam la woon. sëñ Bassirou ci njëlbéenam amoon na juróom benni daara yu koy liggéeyal ñu ci mbayi tool yi yëpp mu daloon a féetlu sëñ Modou Moustapha ñuy liggéey ci biir tool yi sëñ Modou Moustapha noonu la. sëñ Modou Moustapha gannaaw bi sëñ bi wuyjee boroomam ca njaarim am na kaset bu sëñ Cheikh Fatak Diop def rahimahullah wa radiya anhu ci mujjug sëñ bi nga xam ne moom daf ne da koo fekkee wax na nga xam ne kaset man dégglu naa ko sama bopp wax na ci ne sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee fekk sëriñ bi dellu ci boromam ba mu génnee taxaw la mu jëkk a wax mooy dafa yebal sëñ Cheikh Xarijang mu ne ko demal wool ma Bassirou nga xam ne acte boobu la jëkk a def mu dem boo ko sëñ Bassirou mu ñëw ñu ànd taxawaay ba niñ waajale sëriñ bi ba sëñ Bassirou la yebal mu ànd ak ñi mu àndal indi sëriñ bi Touba sëñ Modou Moustapha moom ñëwut sëñ Bassirou la yebal moom dafa des njaareem moom sëñ Modou Moustapha bi ñuy taxawal jumaa ji war a gas raay bi njaareem ba Touba daanaka sëñ Bassirou moo ci doon jëwriñam. am na boo xam ne sëñ Bassirou dafa diisoog sëñ Modou Moustapha ne ko na wër réew mi wër seex sépp kenn ku ne mu sàkku ci yow nga yebal mbooloo ngir ñu gas suraay bi loolu sëñ Bassirou moo ko dox. wala am na ñuy wax ne sëñ Bassirou dox na njaarim ba Touba loolu li muy tekki mooy dafa am ab càkkar néegub càkkar li ñuy wax xeeti yéen néeg bu maanaam lu lay fegal naaj rek la nga xam ne dañ koy teg ñuy gas buñ demee ba weesu foofa ñu yëkkatiwaat ko toxal ko yóbbu faneen ngir sëñ Bassirou di mën a taxawu liggéey bi. yitte jooju la amoon ci kanamu sëñ Modou Moustapha ba ci atum noonu la àndeek moom liggéey bépp na ci wetam ba gis nga magi bas ñu baree bari dégg nañ ko loolu mooy kooku mooy sëñ Modou Moustapha taqoo na sëñ Bassirou moo andi woon turu magi bas gis nga ci waaje ca wayam mu ne ba magi bas siiw na ci réewi Sénégal. ci atam mu mujj sëñ Modou Moustapha ganese na sëñ Bassirou ci dëkk bi ñu wax bil ci sëñ Bassirou sancoon ci la bokk am na fa ñetti fan. gannaaw bi nag ci at mu mujj nga xam ne kon loolu mooy war a seenu taqoo ci atam mu mujj nag ci fanam yu mujj moom sëñ Modou Moustapha bi mu yëgee tawat ci yaramam ba jógee Taïf ñëw Touba rek safooru boppam la yebal mu jëli sëñ Bassirou mu andi ko sëñ Bassirou na ci wetam di ko wéttali ba ni sëñ Modou Moustapha delloo ci boromam radiyallahu taala anhu mu des ak njaboot ga ab diir soog a dellu ci yiteem daal di jaayanteeg sëñ Fallou. loolu moo indi diggante ak sëñ Fallou itam seen relation jiitu na xilaafa waaye xilaafa gi itam ñëw yokk ko mun na ci wetam na mu nekkee woon ci wetu sëñ Modou Moustapha. sëñ Fallou sax ci safoon xorom ga wax na ne daada moo tax moo indi turu galas bi fi sëñ Modou Moustapha di nekk dafa ne man dama naan galas mooy damay toog rek noppalu ndax ku am mag ju mel ne sëñ Modou Moustapha ak rakk ju mel ne sëñ Bassirou man nga ne galas man ngaa toog noppalu ndax lu mat a dox ak lu mat a wax rek danañ ko def. ñu soppante woon lañ sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñu daa si yaarante lu bari sëñ Bassirou di ko jox addi lu bari junni bi aw sëñ Bassirou lañ ko tudde woon ñu bari dégg nañ ko wax na ne sëñ Fallou moo ko tudde woon ngir bari lu ko sëñ Bassirou daa jox turu bàyyi sikkim itam moo ko tudde woon ngir seen diggante bu rafet bi mu amoon mas na koo seeti Tiib
seeti ko fa gana ji ko fa tiib gii ma la waxoon sànq ci gannaaw Mbacké ba mu demee dafa bind aw bayit ay ñetti bayit ku ci ne dafa def ñetti bayit ci moroomam loolu di wane seen xam-xam ñoom sëñ Bassirou moo jëkk ne zaaral habibu fa marhaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin nabihi mu ne sama soppi siyaare si na ma mooy seet si na ma sama soppi bi maa ngi koy dalal jàmm man muy sang bu ñu sopp bu kawe bu tedd bu yëkkati ko sëñ Fallou moom it tontu ko zortul habiban nadba yaa ajaban bihi min sayyidin tulfal ofaatu bi baabihi mu ne man it seet si naa sama soppi siyaare si naa ko muy ku ñu sopp mu yéem naa ko muy sang boo xam ne waxtu wane way néew ji dool yeeg ñiy sàkku ndibal ñi ngi ci buntam di ko xaar di wane tabek sëñ Bassirou daawu ko romb fu mu masa ndax madina booba taw li sëñ Fallou la boo ca daan dem day romb tiib foo masaan romb rek day day jaar ci sëñ Bassirou siyaare si ko am na boo xam ne wax nañu ne sëñ Fallou dafa ñëw di ko siyaare si fekk guddi la yëgluwut fekk sëñ Bassirou fatu taalibe ba jóg ngir dem fëgg sëñ Bassirou sëñ Fallou téye ci loxo bi ne ko mukk doomi sëñ Touba kenn du ko fëgg bi sëñ Bassirou ubbee ñu xamal ko loolu sëñ Fallou jaaroon na fi buntu ba mu tëju neen da koo dajji moom xanaa beneen buntu la ñu wuti defaraat ko waaye buntu ba da koo dajji ne bu la fi doomi sëñ Touba fekkatut ba ngay tëju mu doy noonu lañu soppante woon ñoom ñëpp doomi sëñ Touba yëpp nag ñoo yor melokaan boobu sëñ Bassirou noonu la sëñ Fallou noonu la fonke woon Cheikh Mouhamadoul Bachir sëñ Bachir tudde na ko doom Cheikh Mouhamadoul Fadil mi ngi fi moo topp ci Serigne Mountakha nii sëñ Fallou itam tudde na ko doom sëñ Bassirou moom it moo topp ci sëñ Abou mii di xalifaam sëñ Fallou sax wax nañ ne dafa yéene woon a tudd sëñ Bassirou doom lu yàgg waaye góor yee xoon a feeñ ci këram ba mujj dafa jëlub jarbaatam ku ñu wax sëñ Mokhtar Sylla la jël jot ko sëñ Bassirou ko dama la koy tayle ba keroog ma lay tudde doom keroog ba sëñ Bassirou mii gën a àdduna mu tudde ko nag la jëli jarbaatam boobu loolu di wane yéene ju mu amoon ci moom ak soppante goo xam ne amoon na ko ci moom kon ñoom daal ci wàllu mbokk yu soppante ñoom doomi sëñ Tuubaa yi doy nañ ci misaal waxtu wi day gudd waaye ñoom ñëpp buñ ko toppoon dana ñoom ñëpp noonu lay mel ak ñoom Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Abdoulahi sëñ ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye waxtaan wi xam nga ne waxtu wi du ko matee sëñ Fallou moo joxoon ndigal sëñ Bassirou muy jiite janaasa yi maanaam kilifa yi murid yi ku ci wàccub liggéey rek sëñ Bassirou jiite ne ko sëñ Saliou joxe woon sëñ Mountakha ba fi mu ne sëñ Mountakha teg ko ci loxo sëñ Fallou sëñ Abdoul Qadir ak bu ko jot gi mayee léeg-léeg it bu amee ngànt mu seet yeneen ci bokk yi waaye noonu daal li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Fallou moo joxe woon ndigal loolu wax ne néew bu sëriñ Bassirou jiite rek rafet naa ci moom njort loolu sëñ Fallou moo ko seere woon sëñ Bassirou ku noonu ci noonu rek la nekke woon nag ragal yàlla di tërbiya taalibe yi di rafetal jaamu boromam di defarub diggante demoon na ba wax ne man ab turel laa damay tabax rek noonu la jàppee woon boppam fu ñu demoon na ba sax ba tubaab yi sax nga xam ne boobu ñoo jamono yi ñuy lifee réew mi dem nañ ba xam ci moom loolu ba léeg-léeg ñu ab diggante sax buñ bëgg mu defaru dañuy yebal sëñ Bassirou am na sëñ Moustapha Bachir am na fu mu nattalee ci lim waxtaan kàddu yi mu def ci sëñ Bassirou bind mu ci bind wax na ca ne am na boo xam ne sax ba ko tubaab yi sàkk ko ci moom ba ak magam mayetu ko man la yebal nag ne ma ngir man it ma jàng loolu ci moom muy defare ba mu demee nee na yàlla defal ko ci tawfeex kon loolu dama jëlali yoon tubaab bi sax xamoon nañ ko ci moom ba diggante buñ xalaat bu diggante boo am lu ca nekk rek dañuy sàkku sëñ Bassirou mu dem defare ko suñ borom it mayoon ko ci loolu it li ko mooy jikko ju rafet ku amul jikko ju rafet mënoo defaral sa bopp bay defaral kenn kon makaarimul axlaaq loolu itam bokk na ci li ñu war a royee ci sëñ Bassirou bu ñuy waxtaane nit ñu baax ñi la ci ëpp solo te alquran wax laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab nattali gi muy nattali seen xissa daa am luñ ca war a jële gannaaw nag màggalu Tuuba atum 1386 ci gàddaay gi 1966 ci la sëñ Bassirou nag yegg tawat ci yaram wi yegg tawat ji dañut ci moom ba weeru rakk ci gàmmu di Rabiu Thani ci guddig altine guddig fukki fan ak ñaar ya di guddi googu di weeru août 1966 ci jamonoy fukki waxtu
ci la sëñ Bassirou dellu ci boromam moom la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di taarixal ne fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bashiri ma lahu irtada fii yabi min thani rabi'i warsashi fi ashiri saa'ati in tufattishi fi wa umruhu bi'al hayati bi minan fil maqbaril maqbadu dar fukki fan ak ñaar ci weeru rakk ci gàmmu ci jamonoy 10 heures ci guddi ci la sëñ Bassirou génn àdduna ak dundam toll ci juróom ñaar fukki at ak ñaar 72 ans la sëñ Bassirou am kon juróom ñaar fukki at ak ñaar sëñ Mat Lamin Jóob nee na moom la dund. gis nga Cheikh Mamadou Muntaqa firndeel na ko bi mu defaree jumaay Daarul Minan ji ba yóbbu caabi ji jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara ba moo fi nekk di ko jébbali ci di wan ak taalibe di ko jébbali caabi ji da koo tabax ci péncam waaye jël caabi ji di ko jébbali sëñ Bara ma fi nekkal sëñ Tuubaa ba mu demee da koo booleeg addee juróom-ñaar fukki million ak ñaar ne ko juróom-ñaar fukki million ak ñaar lam ci jullu mooy dunduk sëñ Bassirou sëñ Muntaxa dañul ci loolu at mu ne ba ci jamono Cheikh Seydil Muxtaar ba ci mujjëm at mu ne dana dajale juróom-ñaar fukki million ak ñaar jébbal ko fi nekkal sëñ Tuubaa muy dunduk sëñ Bassirou muy addiyaam di adduyey njabootuk sëñ Bassirou gi na ci gannaawam kon loolu li mooy firndeel la juróom-ñaar fukki at ak ñaar kon la sëñ Bassirou am ci kaw suuf génn àdduna fii ci kërug boppam gi ci Daarul Minan la génn àddu ci Daarul Minan nga xam ne Daarul Minan sëñ Tuubaa ko sancoon sëñ Tuubaa fii jumaa ji nekk moo tuddoon Tuubaa gannaaw bi la sanc ay kër ci biir dëkk bi Daarul Quddus Daarul Rahman muy ko sëñ Souhaïbou ak Daarul Minan gii mu sanc ko sëñ Bassirou féete woo ko gannaawam ci fii nag kon fii la sëñ Bassirou génne àdduna ci biir kër gi ñu denc ko ci penc yi moo tax sëñ Mat Lamin ne fil maqbaril maqbaru maanaam fi mu génnee àdduna ci Daaru Minam fi lañ ko denc fi la rawda bi nekk fi lañ ko denc muy fii ci penc mi fi lañ Bassirou génnee àdduna kon loolu daal lañ doon tënk ci dunduk Cheikh Mamadou Bachir dund ku fees dell xam-xam ak xam-xam fees dell ak jaamu yàlla fees dell ak mën a yare fees dell ak njàmbaar nga xam ne liggéey moom demoon na ba ñi gën a ràññe ko ci mën a bay ci réew mi ci la bokkoon foo dem ci réew mi ma la ko wax fekk fa ay sancam ak i këram ak njàmbaaram kon loolu lépp kon ñu war koo rayee ci sëñ Bassirou fees dell ak makarimul axlaaq jikko yu rafet ba tax mu mane woon ak ñëpp ay bokkam ak i bokki jullitam ak waa réew mi ñëpp kon noo ngi sant waa site bii di Darou Rahmane TV soxna Maam Jaara ak sëñ Saliou noo ngi leen sant bu baax a baax di leen jox daje kon ci yeneen jotaay insha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Abou Mbacké waxtaan wi leer na lool am na solo lool waa Darou Rahmane TV ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom guddal fan wi wéral cër yi yokk xam-xam bi ci barke borom Touba. kon yéen mbokk yi doon suivre seen bii di Darou Rahmane TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen émission incha allah. sama